GS Production. Jigan. Nako. Sant ro ka pa. Dugg naa ci kàmb goo xam ne foofu too koo xam ne doo dégg sax. Boobu géer nan kéem la rek. Man damay dégg moom li muy wax waaye moom dama ne moom man duma xam li muy wax. Yaa am na naa kéew la de. Kawa gi nu ma layaat rek te taxu. Non xam naa ne ma koor gi dafa tàng. Kéew la te waa géeru mo lay waa gi du mo lay ne pa faal séeréero waag mo lay teela yong. Hey. Man daa xaa saq na acek. La ilaha naka koor gi. In way tee de. In way tee. mu ne bu la saaga woon sax moom doo mën a xam ba xam saaga na la saaga woon. maa xamoo ne yow maanaam war nañoo xoolaat suñu bopp ñun. Ide daa toqoox in. maanaam ñun. war nañoo xoolaat suñu bopp. Ide taa toqoox in. xoolaat suñu bopp. In. Ide toqoox in. Hey la Ndigil. nante nga. Ndigil. ndax kër kii bi maara bi kër maara bi. Bos. waaw bës kër bës. Iyo. comme ni fay demee di defar kii maanaam kii bi bëkk néeg bi kooku saytaane la. Andro te saytaane la koo xam ne day dugg génn def nii saytaane. Ka saytaane paax. saytaane la Anam kéew la kay. kooku saytaane la. Iyo. ñoo war a jël suñu yoonu bopp ñu dem xool leneen lu ñu def ñu xool leneen lu ñu def maanaam ñu dem xool leneen lu ñu defi. Say nunu det nama iñama ke iñama yo ngarato. maanaam ñu changer situation maanaam kër ga même bu fa mënta bañ a gëj sax ñu fay raar xaw faa raar rek. Laax. raar. Iyo. Atoñ. raar ñu fay raar gëj fa ndax bëkk néeg bi saytaane la saytaane. Iyo saytaane iyo. Saytaane. Iyo andami ke nge iyo. saytaane dañuy ndax ndogu bi dañuy siis dañoo war a jël suñu bopp dem xool leneen luñ def. Iyo. waaw Ni nga yox kay. loola moo laa wax pour tey ñu waxtaan si. Idet ko kay mbiik na yo. waaw mais man damaa xamul yow noo may tontoo ba ma dégg li ngay wax. waaw yow léegi lan nga mën pour ñu def ko ñu ñaar lan nga mën lan mooy sët maanaam lan nga mën a liggéey. Ke waag ma. liggéey. waaw. Yo da birig. Roxoru saaku. lay la yii nag séeréer la maa ngi doog a gis séeréer. Yo da saaku. Wala nga bu pus. Ka xup anu. boobu dara. demal maa ngi déglu. Mbaaw widik xafeeraay jikwa. boo de tane noonu. demal. Mbaaw me baax saaku sima sax. Par set saaku. set saaku mu àdduna ma ko. set saaku mu àdduna ma ko. Xeesaay. man daal benn mën naa ko waaye set moom dafa bari moom. Ndik wo xawaa goye. waaw loolu lépp baax na sax. ñu gën cee waxtaan ba ñu mën a liggéey. xam naa ne yooyu nga wax sax dañ koy mujjee lemaat dugalaa ko sa poos bi. Iyo. waaw ndax dafa xaw a diis. Iyo. am naa liggéey bu neex bu ëpp solo am njariñ. Caleel. am weccet. Njariñ weccet. Iyo. muy jaay téléphone portable. Iyo. Portable. waaw jaay portable jaay.
jaay aja nga xaalis jaay portable iyo jiku boobu gën a yomb iyo ñu liggéey boobu yow d'accord nga wala boo maa ngi déggu sa kii iyo liggéey nu ta ref na rek a faaxa iyo yow daal loo kii baax na liggéey nu ta ref na ay doo gis séeréer de waaw yàlla baax na nañ jéem a kii rek bañ a di fa raar rek nañuy raar fële yow moom xam naa ne yow doo fa mën a raar laa yow doo fa mën a raar kër sëñ ba di ngay raar bës sëriñ nga fay raar mu lay gëj a gis bës ak jàmm ga mu lay gëj a gis yow mu lay gëj a gis sëñ bës mi waaw teg jàmm ga mi waaw noonu la sax waaw may mujjee ñëw dem mbin bës moom awo korta waaw korta yor tereti ayo loxo bi yaa jëf portable bu ko fàtte portable weccet iyo waaw yaa jëf waxarta iyo faaxa boppam bon pe akene ñaaja wida rek GS Production.